sunu borom nee na araayta xanaa yéemu nga yow sang bi alladi ci ki nga xam ne yukadibu day weddi bi diini ci bésu fay ba te mooy yowmal qiyaama yàlla ne ko fa dhalika kooku noonu alladi mooy ki nga xam ne yaduu day bëmëx alyatiima jirim mooy aasi ibnu waa'il moom dañ ko joxoon jirim mu koy toppatoo waaye jirim bi su ko laajee ci xaalisam rek mu bëmëx ko tëj bunt bi loolu la aasi ibnu waa'il doon def yàlla wàccee ayat yi di ko ŋàññi yàlla ne wala yaxuddu du ñaax keneen waxuma la boppam ala taamil miskin ci leel ki nga xam ne mooy miskin mooy ki nga xam ne amul di génn di laaj du ñaaxe ñi leel ko te du ko leel aasi ibnu waa'il lii la doon def yàlla da koo dénkoon jirim mu war koo jàppale ci alalam waaye jirim bi saa su ñëwee ngir laaj ko alalam rek da koy bëmëx tëj buntam te moom sax du saraxe du ñaax kenn tamit di saraxe wala di leel miskin kookoy Aasi ibnu Waa'il lii nag du moom kese képp ki nga xam ne jikkoowoo nga lii rek ci lii ngay bokk ci mbugal yi tamit yowmal qiyaama di nga ci bokk kon yàlla ku mu dénk jirim bi ngay noosee alalam doo ko ci jàppale doo ko ci jox mu lekk doo ko ci solal nga koy noosee di ko pasaree te doo ñaax nit ñi ñuy dépenser seen alal ci yoonu yàlla di jàppale masaakiin yi loolu doo ko def xamal ne bokk nga ci yaa ngi ci biir kon nee nañ ñetti aaya yi jiitu ci suratul maa'un Màkka la wàcc léegi ñeenti yi mujjee nag Madina la wàcc yàlla ne fa waylun xur ca safara lil musallin ñeel na ñi nga xam ne julliwuñu wàcc ci naafiq yi ci ki nga xam ne mooy seen chef muy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom daal su gisoon yonent beeg saxaabam yi day julli bu rafet waaw defar lépp mu rafet ndeysaan waaye nag su demee ba wéet ak gaayam yi rek mbokk naafiqam yi rek du julli yàlla wàccee ko nag yàlla ne xuur ca safara ñeel na ñi nga xam ne julliwuñu ndaxte ki nga xam ne da ngay julli di ngistal comme julli woo ki nga xam ne da ngay sàgganee sa julli comme julli woo moo tax mu lay leeral ñan ñoo julliwul mu ne xuur ca safara ñeel na ñi nga xam ne julliwuñu mu ne alladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom an solaatihim ci seen julli yi saahuun waaye sàgganee lañ ko dañuy sàgganee seen julli yi heure bu leen neex la ñuy julli wala sax ñi dajale julli yëpp jullee ndoo ko benn yoon wala ñuy julli tey suba duñ julli gannaaw suba gannaawaat suba duñ julli ñii ñëpp xuur ca safara ñeel na leen mu ne alladina mooy ñi nga xam ne tamit hum ñoom yuraa'uun dañuy ngistal comme Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul su gisee yonente beeg saxaaba yi di julli su leen gisul du julli ñi nga xam ne nag tamit dañuy julli di ngistal ñi nga xam ne nit ñi kese lañ bëgg ñu gis leen suñ gisee nit ñi di julli bu rafet di ko baaral di ko neexal di ko teeyal waaye ngistal rek lañ ci jublu ñooñ tamit xuur ca safara ñeel na leen laa hawla wala quwwata illa billah kon lépp looy def ci ay jaamu yàlla na nekk ngir yàlla kese bul ci ngistal mu ne wa yamna'uuna dañuy tere ñoom tamit almaa'uun jafe-jafe mooy li nga xam ne mën nga ko abal sa mbokku jullit te du la lor waaw sahaaba yi nee nañ almaa'uun sang bi sallallahu alayhi wa sallam sémmiñ la leen ko firilee ki nga xam ne am nga sémmiñ sa mbokku jullit yi teewoo ko abal ko mu faj ci aajoom su ko defee mu delloo la ko waaw comme tamit day ñëw suñu jamono bii ki nga xam ne yaa ngi sa biir kër am ay paan ay bagage ay ndabak yooyu noonu sa mbokku jullit ñëw àbb la abal ko ngir yàlla su peree delloo la ko kon jullit warul bëgge warul nay